فهدري لنا بهذا المهدر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. lii ni diiwaan Sayyidi Mouhamed al Misrhy kenn ci kàngamu Baye Niass yi maanaam kenn ci muqaddamu Baye Niass yi mag yi am na sax ñuy wax ne kenn rawu ko ci maarifa billahi ci ñu toppoon ci ginnaaw Baye kenn rawu ko ci maarifa billahi ci xam yàlla ci ñu toppoon Baye jamono macha allah nitu xam-xam la taalif na téere yu bëri nag waaye man téere bi ma gën a frappé lool ci xam-xam yaa ngi dégg de bi mu def mooy rad'u asinnatil awgaadi an ahli sunnati wa rachadi rad'u asinnatil awgaadi an ahli sunnati wa rachadi boobu nag li waraloon mu taalif ko dafa amoon benn waay te Nigéria bu taalifoon téere di dooleel wàccee sa loxo sooy julli yoor sa loxo waaw di critiquer maanaam xabdu mu tontu ko nag te nag loolu rek a ko taxoon jóg waaye nag li ko taxoon jóg maanaam def doon ŋàññiwaale bàyyi waay am nañ histoire mu defar téere bi nag tuddee ko rad'u asinnatil awgaadi an ahli sunnati wa rachadi pour lan pour xamal waa ji ne pour xamal waa ji ne pour xamal waa ji ne lii sunna dëgg-dëgg mooy sooy julli na nga teg sa loxo ndeyjoor ci sa loxo càmmoñ waaw yónni naa ko moo ngi ñëw moo ngi lay jël waaw yéen fi ngeen toog noonu yoon la su ngeen mënoon toog fële wala doon ngeen bàyyi yoon ak bi dëgg ok jàll leen xale yi fi nga toog yoon la fi nga toog loolu jot naa ko laawul umma la yow yaa jot su tey yaa ngi dégg dafa am ku ma woon sax rad'u asinnatil awgaadi téeréem la moom Misrhy waaw génne na ci xam-xam bu bëree te rek man damay wax am na ñoo xam ne pour nga gëm Baye Niass soxlawul sax nga vérifier mbiru Baye xoolal ñi mënoon yëlif àdduna ci xam-xam mënoon jiite xeetu yonent yàlla Muhammad si ilmul qur'aani ak ilmu sunnati te ñoo ngi topp tànk Baye te nee nañ ñoom ay jaam lañ su nekkee ne Baye nangul na leen ay jaam lañ loolu mooy seen ngor ah nga def ku mel ni Cheikhaani wa xasbiya min itqin usarru bi naylihi ida ma raditum annani lakum abd waaw man doy na ma ci ngoreel rek mooy nga nangu ne sa jaam la loolu mooy ngoreelam moom pour mu nekk gor dëgg-dëgg mooy Baye nangul ko ne jaam la wa xasbiya doy na ma min itqin ci nekk gor xasbiya min itqin ngor goo xam ne usarru bi naylihi damay bëgg su ma ko amee ñu ne ko ban ngor mooy suñ la waxee goreel nañ la mu ne déedéet ida ma raditum annani lakum abd su nekkee ne nangul ngeen ma seen jaam laa rek loolu laay compté ne loolu mooy ngor dëgg-dëgg te kii wax li mën na yëlif àdduna kon xam nga kay wax ka war a wax ngor googu jaam la et ci moom xam nga ne ko maqaama màgg Misrhy mi taalif na alqanaabilul yadawiya fi zabbi ani suufiya téere bu doy waar ca lay waxee moom gëmul ne nit ki mën naa nekk tiijaan ba pare di critiquer Mawlana Cheikh Ibrahima mu ne du la nangul sa tiijaan léegi maanaam gëm Cheikh Ahmed Tidiane yi ba pare weddi Baye mu ne moom xelam nangul moo defar diiwaan bi tamit diiwaan bi shawqiyaat la yaani zawqiyaat maarifa billahi yu bëri ñoo denc ci diiwaan bi xam nga gars yi dañoo tàmm sayru toujours mooy rek lañ lay bindal ci kaye bi waaw ci ay maarif waaye jàng ñoom diiwaanu Seydi Mouhamadul Misrhy ñoom diiwaanu Cheikhaani dara gënu ko nekk sayru waaw ndax ñoom fu ñu toll rek ñoo ngi daan dox ci yàlla ñoom am pertuñ benn temps dañ daan toog sax def mu saajala mooy woyandoo ci biir maarifa billahi ci mbiru Baay
loolu yëpp sayru la woon ca jëm ca yàlla moo tax sooy jàng nit ki xaal gi mu doon dund ci yàlla sooy jàng téere mi rek da ngay dund xaal boobu mu ne alhamdulillahi alwahidi al ahad alfardi samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wa sallallahu wa sallama yàlla na yàlla julli ala nabiyil fatih yonent bi nga xam ne mooy fatih mooy xaatim mooy haadi mooy kiy jubal ila siraatil mustaqim jëm ci yoon yàlla ga jub gi wa ala alihi xaq qadri miqdaar wa baad fa ilayka maa ngi lay jox ayuha alqaarib yow miy jàngal karim ku tedd haadihi tab'ata aljadidata maa ngi lay jox tab bu bees bi mooy muul bu bees bi min diwaani fadilati cheikhi diwaan fadila cheikh Mouhamadul Misri Mouhamadin al Misri radiyallahu anhu kuy Mouhamadul Misri mooy allazi ka nga xam ne yasifuhu cheikhul islam yi Baay Ñas ci boppam moo ko mellool ak cheikhu Ibrahim Ñas radiyallahu anhu moo ko mellool bi annahu ni ki moom ujubatu zamani ibnu ujubati zaman ujubatu zamani ibnu ujubati zaman moom mooy kéemtaanu jamono doomu kéemtaanu jamono naam parce que baayam moom xam nga Misri bi ñu jàng ni mooy papay Haaj Misri Haaj Misri alhamdulilahi moo ngi dund suñu wólla la suñu xarit la Misri mii mooy baayam Misri nag baayam moom lañ doon tuddee Tayyaar waaw mais Haaj Misri mi maamam lañ ko tuddee alhaaji Abdullahi la tudd alhaaji Abdullahi moo jur Mouhamadun al Misri alhaaji Abdullahi moo jur Mouhamadun al Misri Mouhamadul Misri am taawam tuddee ko alhaaji Abdullahi baayam moom mooy Tayyaar kooku nag li bàyyi wax ci moom daanaka waxu ko ci benn doomu aadama wa qudwati abdul ilahi lfardu man laa lahu fi za zamani min fi l ilmi wal irfani wa huwa al mufradu bal misluhu bayna al wara la yujad tegi xoolal man kàddu bu mujj sax bu mujj bal misluhu ku mel ni alhaaji Abdullahi Tayyaar bayna al wara diggante mbindeef mi laa yujatu amul mu ne ku mel ni mu amul ci àdduna est-ce que dégg nga wax bal misluhu bayna al wara la yujad te kàddu gi lu tax mu doy waar su waxoon ne ci suñ jamono gi wala moom jamonoom sax ñu mën ko dégg waaye tënkul ngëneel gi tënku ko ci benn jamono ku mel ni moom ci àdduna bi amul bal misluhu baynal waraa laa yujad mu ne wa qudwati sama royukaay waaw ko ci sëriñu bàyyi la bokk ndax jox na bàyyi ijaaza itlaaq ajabullah papay Misri bàyyu Misri jox na Baay Ñas ijaaza itlaaq wa qudwati sama royukaay abdul ilahi fardu abdul ilahi fardu ka nga xam ne dafa beddeeku kenn la man laa lahu fii za zamani nit du xam nga chapitre boobu tënkee na ko ci jamono gi ci jamono gi amul ku mel ni moom man laa lahu koo xam ne amul fii za zamani ci jamono gi nit du nuroo loolu comprendre nañ jamono gi amul ku mel ni moom mu ne fil ilmi ci xam-xam wal irfaani ba léegi ci xam-xam baatil la wax wal mufradu moom daal kenn la xam nga wax ji waroon na faa yem mu ne bal déedéet li ma wax yëpp du dara sax mislu ku mel ni moom daal baynal walaa ci mbindeef mi laa yuy jotu amul jumla gu mujj gi tënkewu ko ci jamono xam nga bu njëkk bi daf ko tënk ci jamono gii waaw bal soo ko déggee rek itraab yaani min kalaamin ila axar moom ngi jógee ci xaal jëm ci beneen li ma bëgg a wax sax daal misluhu ku mel ni moom baynal waraa ci diggante mbindeef mi laa yuy jotu amul lu jar a seetaan est-ce que dégg nga wax la bàyyi ne bàyyi moo ko tuddee kéemtaan doomu kéemtaan waaw waaw loolu moo taxoon Mutanabbi ba muy woy waaja ne wa kullukumu ata ma ata abi wa kullu fiaali kullikumu ujaabun kéemtaan ko mu ne wa kullu fiaali kullikum mu ne kenn ku nekk ci yéen ñëw na ci ñëwukaayu bàyyam jëfu képp ci bépp jëfu képp ci yéen wa kullu fiaali kullikumu ujaabun daa yéeme rek da ngeen a yéeme rek mooy kéemtaan doomu kéemtaan kama yuxaatibuhu fi risalatin uxra comme ni Baay Ñas di waxee ak Misri ci beneen lettre qaa'ilan ne ko nuubu anna fi l ismi wallahu laa yaqta'u madadakum nuubu anna fi l ismi wutu leen ñu ci ngénte gi yonent bi xam nga juddu gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bésu juddu gi waaleykum salaam bésu juddu gi afame abiragaat bésu juddu gi dañ daan ñëw Medina Baye def fa gàmm bésu juddu gi waaye nag bàyyi benn bés nag mu bind ko leetar ne ko ñibbi leen maanaam pour ngénte bi mooy gàmmuwaat lañ koy tuddee mu ne nuubu anna wuutu leen ñu fil ismi ci gàmmuwaat gi wallahu yàlla laa yaqtaw madadakum yàlla du dagg seen madad
parce que alhamdulilah wax di wax bu rëy la waaw gis nga su gàmmaat ñëwee wax ji dañ koy bind ci benn banderole bu ngande bind ci nuubu anna fil ismi wallahi la yaqta'u madada sëriñ nga foofu mooy maatam mu laan su la fa weeru koor fekkoon nag ñoom ñëpp kasetu Baye Niass la ñuy teg ci jumaa ji fu waaye toll ci dëkk bi yaa ngi dégg waxu Baye di firi alquran ñoom ñuy dégg soxlawul beneen firi boobu rek firi boobu rek waaw ñoom duñ firi alquran kasetu Baye bi rek la ñuy teg rek Baye di firi rek ñu toog di déglu ay mag ay borom xam-xam ay kilifa ay ngand ñoom ñëpp ñii rek too rek Baye di firi rek mu ne woo fii nafsi risala ci lettre bi encore yaqul lahu Baye di ko wax saani wujudi sama ñaareelu am-am su nekkee ne damay amaat beneen yoon yow sa am-am bi mooy sama ñaareelu am kooku Baye wax loolu kooku tuuti Muhammad al-Misri wa yakfihi taarifan wa faxran doy na ko rek taarifan soo bëggee indi carte d'identité wa faxran ak ndamam doy na maa qaalahu cheikhu li ko Baye wax fii risaihi lahu ba mu koy jaale xam nga moom sorewul ak Baye waaw nee na ñaar fukki fan ak benn ñoo jaar seen diggante ba Misrhy gaañoo ndax Misrhy moom daan na wax imma min maatamulana ila madina wa imma min madina ila maatamulana waaw su may génn àdduna daal xëy na damay jóge maatamulaan di jëm madina wala maa ngi jóge madina di jëm maatamulaan bismillah yaa ngi dégg waaw imma min maatamulana ila madina wa imma min madina ila maatamulana xamoon na ko daal ndax xamoon na loolu rek ay yitteem moom adduna bi amu ci lu dul Medina adduna bi amu ci lu dul Medina moom Misrhy waaw même sax ngandi yi taalibe yu mag yi ca Mauritanie daan na leen yónnee ay lettre di leen soññ ne buñ jigéej Medina Baye waaw sax am na ci kenn Cheikh Abdoulaye Diedhi ba nee na moom daal benn xarit la am ñu ne ko kan la mu ne Mouhamadul Misrhy ñu ne ko lu waral loolu mu ne ndax moom rek moo koy yedd su géejee Medina Baye su géejee Medina Baye moom Misrhy rek moo koy yedd kon Misrhy rek mooy xarit ndax musiba bu rëy bi mu ne moom mooy géej Medina Baye dégg nga wax lii gis nga mooy xaalu woykatu adduna bi nit ki fu mu toll rek ci wàllu mbëggeel ak koo bëgg rek Misrhy moom su doon sagoom day jël adduna bi yëpp def ko muy oto rek nit ñi di yéeg dem Medina Baye loolu nag la Abu Tayyib daan wax law istataatu rakibtu nnaasa kullahum ila Saïd ibni Abdillahi Bu'raan law istataatu su ma àttanoon rakibtu nnaasa kullahum ñim ñëpp dama leen def ay daabaat ay fas ak ay gëléem ma war leen ila Saïd ibni Abdillahi Bu'raan ma jëm ca Saïd ibni Abdillah Bu'raan ñu nekk samay gëléem jamu ba'iiri law istataatu rakibtu nnaasa kullahum ila Saïd ibni Abdillahi Bu'raan xaal googu mu doon wax waa ji moomul xaal bi ndax moom Saïd ibn Abdillahi alal la fay wuti waaye kii li muy wuti ci Baye yaa ngi dégg su sañoon ñëpp nekk ay fas rek wala ay gëléem mu yéeg leen dem jëm ci Medina Baye sallallahu moo tax nag Baye marsiya ko bi mu génnee àdduna ci diggante xam nga fi mu génnee àdduna moo ngi foofu soo génnee 33 kilomètres après Ndar fekk yaa ngi jëm Rosso foofu tuddee nañ ko Quds baar yi lañ ko doon tuddee bu njëkk ba ñu tuddee ko Quds léegi waaw ki fa nekkoon nga génn na àdduna ndeysaan waaw ku fa nekkoon waa benn waay ju ñor suñuy nettali hikaaya ñi bëggoon Baye Niass njëriñ bi rek mooy ñu roy leen jéem a mel ni ñoom moo tax kii waa ji damay nettali histoire am sama xarit la Abdourahmane la tudd moom moo nekkoon ci place boobu ñu tuddee Quds foofu la Misrhy gaañoo Haj Misrhy doomam ji ku am yitte ku bëgg yàlla ba Misrhy gaañoo dañu ne woon jeex na ku mel ni Misrhy dootul am waaye bi Haj ñëwee dañoo fekk Haj daanaka moom mbëggeel guy dox la ci kaw suuf Haj Misrhy wallaahi foofu sax dafa tabax juma tabax fa école waaw tuddee place ba Quds yaa ngi dégg waaw la waaja waxoon rek maa yen sa xullaahu su nekkee ne dangaa def maa bi mu nekk mawsul ak maa yen sa xillaahu su nekkee ne maa bi da nga ko def mu nekk ismu sharti maa yen sa xullaahu yati mislahu badalan aw xayrahu inna lil qurani tibyaan mu ngi ko wéy ca maatum la baraham ñang
Barham ña ngi ci Medina Baye. waaw xam ngeen ko xaritu xalifa bi Papa Cheikh. waaw ñoo même dernier voyage bi Papa Cheikh ñu tukki nekk Maroc lépp ñoom ñoo nekkan. waaw fekk na ma maatamu laan ànd ak Papa Dam. yàlla ko yàlla yërëm. amiin yaa rabbi. mu def fa xasida moom man tamit defoon naa fa sax xasida. waaw mu def fa xasida moom Barham ñang di wax ci xaaj Misrhy ne maa yansaxullaahu lépp loo xam ne yàlla nasaxal na ko yaati mislahu badala dana indi lu mel noonu ndax alquran la ba Misrhy demee dañu yaakaaroon ne jeex na waaye xaaj Misrhy ba mu ñëwee rek ñu xam ne dëggate haada shiblu zakal asad waaw Barham ñang yàlla na ko yàlla may wér amiin yaa rabbi. ca laa woyoon sax sama xasida googu man tamit ba ma dugalaale ci olof ba ma eskay ci gan gëlee tegtal bi yu maasiluhu maa qad mada min abil anjali wal lubaab waaw xam nga nag ñun dafa amoon foofu comité boo xam ne waroon toppatoo woy yi ñuy xool ku dàqale comme que gan a ngi ñëw kenn ku nekk na ràbb xasida léegi nag man ma bëgg a dugal olof ci biir pour affaire bi xaw a kii tuuti daal xaw a xorom man est-ce que ci gën gilee tegtal bi yu maasiluhu maa qad mada min abil anjali wal nubala est-ce que ci gën gile moom loolu wax olof la yaakaar naa est-ce que ci gën gi tegtal bi lii nii day niroog maama daal la passé moom su daan bàyyi di ñëw fii ñu daan xaal bi di mel noonu la xaal bi mel xam nga papa daal moom yàlla daf ko seet bàyyi moo ko seddoon Mauritanie waaw ñu bàyyi seddee papa Cheikh Nigéria noonu la seddee woon papa daal Mauritanie léegi nag waa ji Abdourahman moom moo nga foofu Quds moom la Haj Misri teg foofu Cherif la waa ji borom xam-xam la xaafizul Quran day jàngale alquran moom mooy imaamu jàkke waaw dama daan jóge Ndar dem rek nekk foofu nekk ak moom ñaari fan ñetti fan ndax li ma yëgoon mbëggeel gi mu ko doon laaj wallaahi benn bés sax ñoo ngi toog ba tiisubaar jot ma ne ko Abdourahman tiisubaar jot na ma wax ko si arab mu ne ni ma ahlul madina maa sallu ma ne ma waa madina julleegul ma nga foofu ci xut si di waa ne moom waa madina julleegul kon soxlawul moom muy julli day ndeysaan Allahu akbar yaa ngi jamono bi 3 heures lañu ahlul madina maa sallu baat boobu li ma def wallaahi baat bu tuuti la waaye baat bu rëy dama xam rek waa ji dama xam rek nitu yàlla la wala yàlla la borom xam-xam la moo ngi fii ci àll Medina bi waaye qalbuhu yuraa Madina ahlul madina maa sallu xol baa ngi branché wu direct ci Madina fekk Madina julleeguñ ci suba rek moom du julli ahlul madina maa sallu wax ci wéeg waa Madina julleeguñ moo tax nag gis nga nañ wékku ci Madina rek suñu jullee ñu julli suñu wooree ñu woor yaa ngi dégg ahlul madina maa sallu wax ju rëy la kooku nag benn bés ñu dem ànd ak ñu dem ànd te Ceerno Njaay Dukke yàlla na ko yàlla yërëm mus nañ fa ànd maak moom maak Abdourahman mii Chérif ñuy waxtaan nag ndeysaan Abdourahman indi benn bayt Ceerno Njaay Dukke ne ko liman haadal bayt bayt bi ngi rek mu ne naan laa naqulu xayra maa qaalahu Cheikh mu ne ko baytu boo dégg ma wax ko rek baytu bàyyi la lu dul baytu bàyyi aw ma ci soxla naan laa naqulu xayra maa qaalahu Cheikh Ceerno Njaay Dukke commencé nag ne mu ne ay ko doo ɓe mooy fii lañ ñu rawee fii lañ ñu rawee wallaay wax na dëgg ku la raw ci bàyyi rek raw na la laa naqulu xayra maa qaalahu Cheikh ndeysaan ay dégg bi mu gaañoo foofu nag moom Misrhy bàyyi moo ngi London ci la bàyyi def marsiya bi nee nañ sax par téléphone la dafa wala Abdoulaye daal di jàng xasida léegi mu ne waqatu fiya qablahu gaañu na balaa bàyyi di gaañu bi waahidin wa ishrina yawman 21 jours 21 jours yoo xam ne xamalat dañoo yenu minal xafaaya ci nëbb ci mbóotu yàlla yi ma najizu an zikri yi loo xam ne ñun lott nañ pour tudd loolu waaw 21 jours yi nga xam ne moom la génn àdduna bàyyi doog a génn ak mbir la de mu ne fii nii soo ci duggee da nga fekk xam-xam bu ne bàyyi moo ko ne muhammadun il Misrhy ataaka himaamu wa arju min al mawla ataaka maraamu wa qaabalaka al mawla al karimu bi raafatin wa ruuhin wa rayhaanin alayka salaamu wa ishta azizan aabidan mutanassikan fi xidmati al mawla ataaka himaamu ayaa haaj fii nag moom ahaaji la def ayaa haaj mu ne muhammadun il Misrhy ataaka dikk na la himaamum de
xam nga Cheikh Tidiane amoon na taalibe mu tudd Mouhamadul Misrhy kooku moo ko daan jiite waaw moo doon jiite zawiya ba Mouhamadul Misrhy bàyyi tamit ñëw am Mouhamadul Misrhy yaa ngi dégg mu ne tey dee